ba nga xamne aussi ñinga xam dañu wuté des services ñu mën neul yeggé liñ japp né aussi ponk la ñu fi teunk té mu sosal bës bi ñom it également jël motokay yi ba mu dem matal li nga xamne aussi ñoy yéné bi famille bi am ci ñun administration ba buñ ci toll ak jamm lepp lo xamne dal manam sas la ñu mën sas bo xamne dañ koy mëna manam matal donc dal ci teunk dal li la mairie aussi également lepp lo xamni waref la bu mu am je pense que do fédel rek mais lolu monsieur le maire dina fa lu taxwayam xamol ne mbolama dal lolu du ci wañi dara lepp lo xamni dan nako def dan na ci xartan ko tubey mo lolu mo don lo xamni aussi luñu mëna matal la jëm ci walu éclairage public bi wa jëmit également ci walu manam fossette gi lolu lolu sax leneen li nga xamni aussi japp ne aussi wara ci andu rek mu addu ci en tout cas dal ci tenk dal ngir ni résider vraiment di rafetlu taxaway monsieur le maire di sante aussi également kilifa gi aussi di ko gërem ci taxawayam ak aussi ci and bi mu and ak administration ndax sa su ne également lolu lu mu fidel le yalla defet également ñu fekke donc dañuy sante di gërem bu baax également di réitérer sunu engagement ci kala monsieur le maire ak di ko wax également jërë ngeen jëf merci.